cee yàlla xew-xew bu yéeme yuuxu yi bari woon na loolu ca biir kër ga noonu la Mor jëlee woon paaka ba daw wutali ca saal ba doon defe nag musiba bu rëy ndax dafa jëloon intention rey ki nga xam ne mooy Rama waaye Faatu noonu la yenoo ay loxoom yuuxu daw wutali ca saal ba ki nga xam ne mooy Rama bi mu gisee Mor yor paaka bi dafa sànni gone gi mu yoroon muy góora mu ndaw muy doomi Mor ji di taawam bu góor nekk seexandoo ak ami mu ndaw moom Rama bi mu sànnee gone gi noonu la dawee yuuxu amitam jug taxaw ndax tiit waaye Rama daw làqatu ci ginnaaw ami noonu la ami doxee ci diggante Mor ak ki nga xam ne mooy Rama noonu tam Mor mi ngi yuuxu di menacer Rama waaye yaayam te ay loxoom di ko dalal naan ko Mor lan moo xew Mor lan moo xew Mor lan nga nar a def nii yàgg Rama lan ngeen jotee kan moo dugg ci seen diggante noonu Faatu dugg ca saal ba ak i yuuxu ndeysaan bi mu ñëwee dafa laxasu Mor tee ci loxo yi ndeysaan tee loxo bi nga xam ne foofu la teewee paaka bi di jooy naan ko ay Mor lu la jaral lii Mor dara bum la jaral ngay rey nit ay Mor loo ñu nar a def nii Mor fan nga ñu nar a jëmee ndeysaan di yuuxu moom Faatu boobu ñoo ngi ci coow li Góora Njaay di arrasé ak di laaj lu xew ndax problème bi jaaxal na leen Bintu tamit mbir mi ak problème bi Rama am ak Mor te ñoom ñaar ñu nekkoon benn daan ànd def vidéo famille bi ginnaaw suñ nekkee benn ba am connaissance di déggante téléphone ak di waxtaan Mor ak Rama ñoo tax tey ñoom ñaar ñooñu ñoo am problème ba Mor bëggu koo rey waaye Mor mi ngi koy yuuxu naan ko danga ma bëgg a jaxaseeg sama jabar waaye duma ko seetaan benn yoon bala nga maa jaxaseeg sama jabar ak samay mbokk ak nit ñi ma rey la ñu tëj ma benn yoon ma dem noppalu wala ma rey la rey sama bopp Mor baat yooyu lay wax noonu ñu nekkee ci coow li taluñu sax seen doom ji nga xam ne Rama sànni na ko dëgg la bi ko Rama di sànni fekk na Faatu duggagul ak Góora Njaay ak ki nga xam ne mooy Bintu Mor pression bi mu amoon ak tëkku gi mu doon tëkku Rama ami tamit pression bi mu am bi mu gisee Mor yor paaka bëgg a rey Rama tax na taluñu gone gi benn yoon noonu Mor Faatu di ko xëcc pour génnee ko saal bi téye ci loxoom di jooy Faatu noonu la xoolee ci côté table bi gis mu fees dell ak deret noonu Faatu bi mu gisee deret ji xool gis doomam ji tëdd ci suuf noonu Faatu dafa yuuxu yenu ay loxoom ndeysaan Faatu mu ngi doog a jóge hôpital ndax naqaru xol bu mu amoon bam indiloon ko feebar bañ yóbboon ko hôpital waaye nag beneen naqar bu gën a piir daanu si na ci kawam cay yàlla mel na ne famille bi problème yi ñu am yépp ci côté Faatu lay gën a méttee ndeysaan Faatu noonu la yuuxoo daw fob doomam ji bi Mor geesoo gis doomam ji taq ripp ak deret sër biñ ko laxase woon taq ripp ak deret noonu Góora Njaay geesu amitam geesu xool Faatu ak yuux yi noonu Bintu ñoom ñépp dañoo daw wër ki nga xam ne mooy Faatu ak doomam jooju mu jël taf ko ci kawam bopp bi di xelli deret ndax doom ji bi ko Rama sànnee bi muy daanu bopp bi dafa dal ci catal taabal ji te taabal ji taabalu weer la bopp bi nag dafa dal ci catal taabal ji daal di toj mu doon xelli deret ju bari bi mu daanoo dafa xëm ci saasi moom jooy sax defu ko bi mu daanoo ndeysaan noonu Rama daal di tiit loolu nag ndax xam na ne problème yi gën na grave te xale bi ci ay loxoom la nekkoon ginnaaw biñ ko tokkoo Mor jubsi ko ak paaka bi la tiit ba sànni ko kon problème yi gën na metti ci côté Rama tiit loolu nag noonu la Rama dawee génn kër ga dugg ci otoom wax safoor bi mu taal yóbbu ko ci hôtel ba nga xam ne moom la ko papaam jëlal di ko fayal chaque fin de mois muy hôtel bi muy defee jëfam yu bon yooyu di jaay boppam képp koo xam ne am na ak yow soxla nga fekk si ko ñi riis ñi mu leen dem di leen fekk ji hôtel boobu la dem pour làqatu ndax xam na ne mu dem këram wóorul te Mor mën na ko faa fekk rey ko ndax problème yi gën naa grave musiba yi gën naa doy waar Mor nag bi ko nit ñi tiimee ñu yuuxu
faatu uuf doomam di yuuxu nag ndeysaan di ko yuuxu naan wuy yaay sama doom ja ay waay sama doom ja dem na ndax boobu doom ji moo ngi sànni ay cëram mel ne nit ku faatu waaye moor moo ko foqati ci faatu daw dugg ci otoom ànd ak bintu taal otoom laatay kenn di agsi di dugg ci oto ba moor taal otoom daw ay xel yu metti yóbbu doomam jooju di góora mu ndaw ndax góora moomu li mu pertoon ci deret bari woon na loolu sax noonu tam faatu mu ngi jooy di yuuxu naan ay waay sama doom ja dem na ay waay sama doom ji dee na noonu ami mu ngi koy defal naan ko tuddal yàlla kee dara dalu ko dina jugaat léegi ci jàmm ak salaam noonu tamit mu fippu bëgg a daw génn wut taxi dem hôpital waaye góora moo ko téye muy góora mu mag ak ami ndax booba lay doogu jóge hôpital ñu demoon faju ji ba muy doogu ñibbisi kon xam na ne kii wérul te lii muy forcer boppam mën na koo indil problème ba tax na ñoom ñoo ko téye ca kër ga di ko defal faatu di jooy di yuuxu ci doomam ji ndeysaan téye biir bi di metti mu téye biiram di yuuxu ci doomam ji di jooy metti waaye góora jël téléphone am woo Samba wax ko li xew woo tam ki nga xam ne mooy Aysa di yaayu faatu ne ko ñëwal ci kër gi léegi faatu sa doom dafa nekk ci jafe-jafe te boo ñëwul jàppale ñu dinañu ëppi loxo noonu tamit Aysa lépp lu mu jàppoon daf ko bàyyi daw ñëw foofu ci kër googu taxawu doomam ji ndeysaan bi Aysa ñëwee tam di taxawu doomam di ko defal ndeysaan faatu tëdd ci kawam di jooy jàpp ci yéreem nag di jooy ndax doomam ji mu njëkk a gis muy taawam bu góor moo ngi ci jafe-jafe ami mu ndaw moom ami di turandoom moo ko yor di ko nax ndax ami tam mu ngi jooy metti ànd ko ak yaayam kër gi daal nekkoon kër goo xam ne xew-xew ak musiba bu rëy tàbbi na fa ca bis boobu li ko waral lenn rek la muy njaaloo bi moor njaaloo ak Rama ca yàlla njaaloo nekk loo xam ne lu doy waar la te ñu oyofal ko loolu xeeb ko loolu mu nekk musiba bu rëy loo xam ne soo ko defee su wanewul boppam ca tàng-tàng ba tamit ci sa dund ak noo mën a dundee ak noo mën a mujjee njaaloo boobu nga defoon dina feeñ ci sa dund boo deewee tam di nga ko diggaale ak yàlla mu nekk lu nit ñi war a moytu ndax am na mbugalub àdduna te am na mbugalub alaaxira ndeysaan waaye Samba tam bi mu agsee jël Góora Njaay ànd ak moom ñu dem fekk ci Bintu ak Moor ci hôpital ba bi ñu demee tam fekk nañ médecin yi jël xale bi ba yóbboon ko ci biir Moor tam simmi yéreem di jaabante ci hôpital ba tiit loolu nag waaye mere ki nga xam ne mooy Rama ndax xam na ne lii xew yépp moom moo ko waral Bintu tamit mu ngi tiit toog di yëngal ay tànkam tiit loolu nag jàpp ay loxoom noonu Góora Njaay agsi ak Samba ñu laaj Moor lan moo xew Moor songu baayam di jooy metti naan ko ay waay papa man de sama doom ji amatuma ci yaakaar kii de amatuma ci benn yaakaar ndax ni ma ko tiimee bi ma ko yore ci oto bi nduru na ma ko dem ndeysaan di jooy naan sama doom ji dem na di jooy metti nag moom moomu di Moor hôpital bi bari woon na jooy ndax Samba doon na jooy donte jooyam bariwul waaye tam doon defal Moor ak ki nga xam ne mooy Bintu tam di jooy metti noonu lañ toogee ab diir Moor papaam mu ngi koy defal ak Samba Bintu tamit mu ngi jooy waaye mu ngi nax Moor ndax Moor moo gën a sonn ci jooy yi Moor li tax jooyam yi metti xam na ne lépp li xew moom moo ko waral noonu la médecin bi génnee bi mu génnee tam ñoom ñëpp ñu daw song ko Moor téye ko téye ci ay yérem naan ko ana sama doom ana lan moo dal sama doom docteur wax ma bul ma nëbbu man mii maay baayam lu mënti xew rek wax ma waaye médecin bi ne ko sëñ bi dalalal sa xel sa doom mu ngi ci jàmm mi ngi ci biir mu ngi ci jàmm bu baax a baax noonu moo daane ko deewul ñàkkul bakkanam noonu mu daane ko déedéet loolu kay ëpp naa def lim pertoon ci deret moo xaw a bari ba taxoon muy nelaw waaye ñoo ngi koy may deret fu mu toll nii mu ngi ci jàmm te mu ngi noyyi normal Moor noonu la songee baayam kottu ko di sant yàlla nag ndax xam na ne doomam jooju su faatu woon mbir mi dina diis ci côtéem loolu ñoom tamit bi médecin bi waxee ak ñoom bàyyi nañ leen ñu dugg dem xooli ko biñ demee fekk nañ ñu bànd bopp bi noonu tamit mu ngi nelaw yeewuwul Moor tam bàyyiwul ay jooyam benn yoon mu ngi tiim doom ji
di jooy jooy metti di ko ñaanal nan ko yàlla nga juk ak jàmm sama doom bis boo demee bàyyi ma fi di nga yàq sama àdduna. waaye noonu lañ wéyalee seen dund googu bi guddi gi sore moo des fa ak Bintu góoram mu mag di maami xale bi Samba yóbbu ko mu dem ñibbi bi mu demee tamit dalal xelu waa kër ga moom ak Samba ñu defal leen wax leen ne xale bi yeewu na mu ngi ci jàmm ñàkkul bakkanam. loolu tam xawoon na dalal xelu Faatu waaye Faatu mënu ko gëm ndax Faatu bi mu téyee doomam jàppoon na ne doomam jooju faatu na. noonu lañu wéyalee seen nekkin boobu après 2 jours 3 jours Faatu dem na seeti fi doomam ba xam ne doomam mu ngi dund xelam dal waaye Mor tam am kersa ci digganteem ak Faatu. Mor rus na di siggi di xool Faatu. Faatu tam jàppal na mer Mor ndax li xew yépp Mor moo ko waral donte waa kër gi xamuñ lu xew ñoo ngi sonal Mor di laaj waaye Mor daf leen a gëmloo ne Rama dafa bëggoon a yàq sama diggante ak Faatu doon jël ay message ak ay vidéo di ko envoyé ci sama téléphone ba Faatu gis ko ba sama diggante ak moom nar a yàqu. loolu moo taxoon ma bëgg koo rey ndax sama diggante ak Faatu xajaluma ci kenn nit laa ci xajalul. loolu la Mor tegoon ci loxo yi kii nga xam ne mooy Ami ak Gora Ndiaye donte gëmuñu ko ndax loolu mu wax yenuwul maana te loolu rek wërta tax Mor bëggoon a rey Rama waaye nag comme que laaj nañ ko ba sonn forcé nañ ko nangu ta wax ndax am na kersa wax leen lu xew noonu lañ gëmee li nga xam ne moom la leen Mor wax ndax Mor baat boobu rek la tee. bi ñu dundee lu mag une semaine seen doom ji génn na hôpital ñu indiwaat ko ci kër gi mu commencé di am ak tan ndeysaan feebar bi commencé di tane nànk-nànk méttit bi wàññeeku bañ mën koo jëlee hôpital indiwaat ko seen kër. noonu tam Faatu di wëy di dund ak moom di ko taxawu comme ni yaay di taxawoo doomam seetaanu ko benn yoon. Aysa tam di fa ñëw di ko seet si di ko jàppale waaye Ami ak Bintu seetaanuñ ko benn yoon ci xale bi. noonu daal xale bi mbokk yi yëpp taxaw nañ ko diir boobu yëpp nag Mor moom tëlul Rama moom moo ngi ne siiw ba doomam ji jug tane nekk ci jàmm ak salaam. loolu defoon na ko problème ba tax na ay problème mu Rama tëlatu ko. waaye noonu lañ wéyalee di dund googu Mor ak Faatu mbokk yi toog nañ waxtaan muy Aysa di yaay Faatu ak Gora Ndiaye ak kii nga xam ne mooy Ami toog nañ waxtaan ndax gis nañ ne ñoom ñaar niñ meloon ak niñ nekkee woon ay xarit daan kaf di ree gis nañ ne temps boobu yépp jafe-jafe yooyu amoon defuñu ko ba tax na bi problème yépp weesoo toog nañ waxtaan fexe leen jiboole bañ nekkaat ci jàmm ak salaam. noonu tam Mor tëdd na ba guddi jug waxtaan ak Faatu baalu ko àq Faatu tamit jooy baal ko àq xam ne li Mor def njuumte la waaye noonu Faatu ñaan ko lenn ne ko dama laa ñaan lenn Rama bul ko def dara. Rama moom li xew sa diggante ak moom dangay bàyyi mu sedd bul ko jéem a rey bul ko jéem a dóor bul ko sax jéem a saaga ndax li nga ma wax nii gëm naa ko te sooy wax dëgg xam naa soo wax leneen lu dëgg tam xam naa te li nga ma wax nii xam naa ne mooy dëgg kon lépp Rama la waaye nañ ko bàyyi ak yàlla bul jéem a def lenn loo xam ne danga ciy tilimal sa der di ci yàqu nit ñëpp di la coow ba mu indil la jafe-jafe di la tàqale ak say mbokk. Rama moomu jëru ko ndeysaan. noonu lañ wéyalee di dund seen dund googu continuer di dundaat correctement dund gu neex. Mor tam bëgg naa jot Rama waxtaan ak moom ci njëkk ak teranga pour vidéo yooyu mu yor mu supprimer ko te problème bañ a am seen diggante ñu séq jàmm ak salaam donte relation bi ñu amoon nag dootuñ ko amati. waaye nag mbokk gi comme que ñoom ñaar ñoo loon ko dox ba mu tollu foofu Mor bi mu xalaataatee ci xelam xam na ne lépp pexe seytaane la ba tax na mu ngi loon jéem pour seytaane bañ a xaj ci seen diggante. te Faatu tam du jug mukk ci ay noppam di ko wax ne woowal Rama ñu waxtaan ak moom trouver solution ndax mbir mi xew yépp pexem seytaane la suñ waxtaanee dinañ déggoo. tax na Mor doon ci def ay jéego waaye mënta woo Rama ba jot ko. Mor tam ay contrat yu bari dagg ndax tardé gim loon tardé jamono yi doomam ji nekkee ci ay jafe-jafe ba tax na yenn site yim loon see lu tolloog 3 ba 4 sensé nañ ko isancé ko ak kaneen fay ko liñ ko deseel dagg contrat Mor kaneen eggale rôle ba mu loon see ci ñoom.
waaye Mor mu ngi wëy di dem di tournage ci Samba. Rama tam voyage na fi sori Sénégal ngir problème yooyu yëpp am sori gi moo ko gënoon a arrangé ndax jàppoon na ne jamono yooyu fu ko Mor gisee daf koy rey donte demeewul noonu waaye moom di Rama génn na réew mi jël vol dem tukki pour mën a wéyal ak dundam ndax foofu la jàpp ne moo ëpp sécurité ci moom. Fatou tam ginnaaw bi mu doxee ay tànk di wër Rama ngir bëgg koo jiboole ak famille bi ndax gis na Rama taxawaay bi mu amoon ci famille bi pour ñu nekk ci jàmm loolu mu nekk loo xam ne lu mu jàpp la donte benn bu baax la mu nekk loo xam ne moom la Rama def ci seen diggante nekk na loo xam ne Fatou jàpp na ci Rama ba xolam mënta bàyyi Rama benn yoon donte Rama lim ko def metti na waaye nag lu baax loolu Rama def Fatou jël na lu bon li Rama def yépp làq ko ci ginnaaw lu baax li ba tax na lu baax loolu rek lay Fatou di xool ci Rama noonu Fatou lijjanti na ba am numéro Rama ginnaaw bi mu yégee ne Rama dafa tukki ginnaaw bi mu yégee ne Rama génn na réew mi Fatou tam woo na ko waxtaan ak moom wax ko ne yow ak Mor waroo seetaan saytaane di dugg seen diggante saytaane moo ñëw ak dooleem ju bari waaye gis nañ taxawaay bi nga amoon ci Mor man jàppaluma la ko benn yoon donte am na fu ma tolloon nag merewoon naa la waaye ginnaaw bi ma toogee xalaat ci samam xel xam naa ne lii saytaane rek a fi jaar bëgg laa tàqaleeg Mor ak say mbokk li fi duggoon nag ay jamono yu yàgg ci diggante góor ak ay frèram ak waajuram bu góor bu ñuy seetaan mukk ñun ñii defar lépp ba mu rafet loolu di ñëw di fi duggaat loolu daal buñ ko seetaan mukk noonu la Rama waxtaan ak moom Rama tamit jooy ba tax na Rama jëloon na décision ñibbisi waaye réew moomu business bi mu loon fa def doxoon na fa loolu muy jaay boppam boobu te signé woon na fa contrat ci ay groupe yu bari yu nekk foofu yoo xam ne comme ci mbir moomu mu nekk ci la ñuy yëngu ba tax na mënul woon a ñibbisi war na faa def ay at doog di ñibbisi ci réewum Sénégal noonu tam lañu wéyalee seen dund lu tolloog benn at ñaari at jàpp ñetti at ci ñetti at yooyu itam lépp loo xam ne teppeeku woon na ci famille bi Fatou def na ci ay jéego ba nasaat lépp ñawaat ko ba mu dëgër Fatou daal bépp diggante bu mu gis mu am ñagas-ñagas dina wodd sërëm dugg ci defar ko ba mu rafet ba tax na famille bi bépp problème bu ñu amoon muy ñaari famille yi Fatou defaraat na lépp ba mu rafet ba ñoom ñëpp nekkaat ci jàmm di déggante ak jàmm ki ne tam di ñëw ca kër ga comme na mu waree di waxtaan si te di baalu àq ginnaaw ba mu yëgee li Rama def donte xam na ko nag waaye mel na ne ku ci yëgul dara ba tax na biñ ko waxee dur na lu ko bett waaye mu ngi fay ñëw toujours di waxtaan si ak ami jàmmoo ak moom ami tam di fa dem di ko seeti waaye famille bi problème boobu ñu amoon ginnaaw bi ñu juboo seen ak booloo gën naa dëgër ca yàlla ñëw boobu Kiné dafa ñëw njëkkate mooy musiba bu rëy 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 ci famille boobu di famille Gora Ndiaye ndax Kiné moomu ñëw googu mu fi ñëw dar leen di leen seet si gën a jiboo ak ñoom njëkkate lépp ay pexe la yum lal ak moom moomu di Rama donte Rama bàyyi woon na waaye Kiné di yaayam woo na ko di wax ak moom di dugal yenn yi ci bopp bi naan ko Fatou moo fa amee doom su Mor dee alal ji ci Fatou lay féete yow boo soxlawut alal tamit man soxla naa ko soo ma bëggul na di ko wax daal ba Rama ne ko yaay léegi kon yan pexe lañ war a def pour ma dugg ci famille boobu sëy ndax xam nga ne Gora Ndiaye moom dama ko jëlalaale premier jour bi ma gisee la ma commencé woon di xatal ci kër ga bi ñu demee ba ma commencé miinanteeg moom wan ko jikko yu baax la ma jël taf ma ci boppam waaye ca tàmbaliment ba neexuma ko woon xam nga ne kon su ma bëggee sëy si ci kër googu dina nekk luy metti kii nga xam ne mooy ami dama ko jëlalaale Fatou moom ku nooy bopp la ndax barki dem moo ngi may woo di ma wax ay wax yu jëmul kaw jëmul suuf Mor moom dama ko jëlalaale ndax moom moo tax ma daw ñëw ci réew mi ray ma la bëggoon a def waaye noonu Kiné ne ko xam naa nu may def ba ñi la nar a baare yépp ma jëlee leen fi sa diggante ak Mor nag moom bul ci tit maa la mën a assurer ne saa boo ñibbisi réew mi ci Sénégal Mor mooy dawal otom ba aéroport jëli la indi la ba ci këram yow kay bàyyi lépp samay loxo loolu kay soo ko defee lépp lu la nar a jaaxal ci sa digganteeg Mor maa koy effacé ba mu set wicc vidéo yooyu nga yoroon sax su la neexee supprimer ko
Mor moom dina la takk ci nii wala ci naa. Pexe yooyu mu teg ak Rama tax na mu jege si woon famille boobu di leen seet si guddi bëccëg, xaritoo loolu ak ki nga xam ne mooy Ami. noonu tamit mu jël Ami dugal ko ci ay natt di waxtaan ak moom. Ami commencé di ko wax biiram. Mor sax day toog ak Fatou naan ko man Kiné ni mu baaxee ak Rama lu tax jëf ju bon jooju donte njëkkee na ak baax, waaye loolu daal lu tax jëf ju bon jooju mu jékki-jékki rek def ko sama diggante ak moom. noonu Fatou ne ko saytaane rek. Fatou moom lu Mor wax ci digganteem ak Rama mu ne ko saytaane rek moo dox suñu diggante, waaye alhamdulilah bi lépp nekkaate ci yoon. moom moomu di Kiné yend yooyu mu fa faral di def di dem di waxtaan ak ki nga xam ne mooy Ami, jàppee ko xarit. Ami tamit bëggu ko loolu, jàppee ko xarit. benn bis dañ doon añ ba mu yàgg ci boolu añ bi Kiné suli fi benn débat boo xam ne jur na bruit, jur na coow, am na kaf ak ree ba waa kër gi yépp kontaan ndax Kiné daf loon werante ak Fatou. bi ñu tàmbalee añ tuuti dafa wax ne Fatou yow de ku mën a togg nga, waaye nag soo ko defee woon nii ak nii mooy dàq. noonu tam Fatou comme que dafa bëgg tooñante, noonu Fatou daal di koy tooñ ne ko yow togg gi mag ñu njëkk ña nga may tegal te man togg gi jamono yi ji fu mu toll moom laay togg yooyu moom féetewoo leen ko rek. noonu ci waxtaan boobu noonu tam Ami dugg ci waxtaan bi daane ko Fatou moom tey duma ànd ak yow, ñun moom ñoo leen dàqoon a togg fuuf. noonu lañ nekkee ci werante boobu nag, werante bi jëm kaw jëm suuf. comme que añu famille la, bool bi Góore Njaay a ngi fi, Mor mu ngi ci. noonu la ci Góore Njaay ak Mor duggee. jamono yooyu moom Bintu mu ngi ca bitig ba di jaay, moom heure boobu di ko fekk ca kër ga. waaye Mor des fois day dem tournage teel a ñibbisi, des fois mu fanaan su xëyee suba ñibbisi. Góore Njaay daal di wax ne léegi mën naa leen ni dimbali àtte leen, man mi fekkee démb fekkee tey. daan ne Fatou sama goro la, duma faral samay soxna di bàyyi Fatou, waaye tam duma faral Fatou mii di bàyyi samay soxna. kon lenn rek ay am, comme que tey gis nañ li Fatou def, suba Kiné yow mi indi werante bi yow yaay dugg ci waañ bi togg jox ñu lekk. Moo tamit daane ko jërëjëf papa, loolu soo ko waxu doon ma wax ko, loolu soo leen ko defee ba pare sama papa sax mën na bañ a àtte, man mii maa leen àtte. noonu tam werante bi jëm kaw ñu ne Mor du àtte ndax day faral jabaram. noonu laa lañ nekkee ci bool bi di kaf di reetaan di xàqataay, waaye nekk ci benn werante boo xam ne amul bopp amul genn. waaye loolu nag Kiné jël ko nekk lu mu dëggal, xam ne Kiné bis boobu sax ñibbiwul ndax werante boobu daal mel na ne ñor na ko. donte ñoom bi ñu añee ba pare fàtte nañ li xewoon yépp, toog nañ continuer seen waxtaan, waaye tam nekkul loo xamante ne waa kër gi dëggaloon nañ ko, waaye Kiné jël ko nekk lum dëggal jàpp ko ci xol bi. ginnaaw bi waxtu timis jotee ñoo ngi xaar Kiné ñibbi, waaye Kiné daf leen wax ne comme que suba maay dugg waañ du ma ñibbi, damay fanaan ci kër gi. bu ma fanaanee xëy suba dem nduggi ñëw toggal leen. noonu tamit ñu xam ne kon Kiné mii caaxaanul. ndeysaan kër gi daal neex loolu, ñuy dund mbégte mu neex loolu sax ndeysaan. noonu lañ fanaanee xëy suba teel Kiné Mor jox ko dépense bu doy sëkk, mu dugg ca biir marché ba dem jënd li mu war a jënd yépp. bi mu ñëwee tam miinante gi mu miinanteeg waa kër gi, Fatou dàqante na ak moom di xool li mu indi ak nan la def ak ba mu demee marché la fa jënd bañ dàqante ci. waaye Fatou bi muy xool daf cee gis loo xam ne moom Fatou daana ko toggee, ndax góora mu mag bëggu ko, muy góora mu moom kër gi. muy lu xeetoog yenn saf-safal yoo xam ne daanaka nit ñi bëgg nañ ko lool, farataal ko lool ci seeni togg, waaye mu nekk loo xam ne njariñam bariwul ci nit. donte nag dina neexal lekk gi ba nga am envie lekk dëggantaan, waaye su yàggee te su baree ci sa yaram mën na la indil yenn feebar. noonu Fatou daan ne ko fu mu toll nii nag commencé ngaa daanu, ndax sama maam bu ñaawul bii ci biir loolu du ko lekk. daal di koy joxoñ mbir mi wax ko tur bi. noonu tam bu daan ne ko daan ne du lekk lii, daan ne ko Fatou lii de mënta ñàkk ci sama togg, xanaa kon ma beral ko comme lekk naturel am, waaye nag pour yéen dama ko ciy def ndax ma gañe la, ndax Mor sa jëkkër moo war a àtte te duma seetaan mukk mu lay faral, waaye góora dinaa ko beral togg boppam comme ko bëggul lii, waaye lii moom mënta ñàkk ci sama togg. noonu tam Ami jàppale ko
noonu lañ ko taxawoo mu defee ko comme ni mu waree defaral leen lu neex macha allah loo xam ne ñëpp d'accord nañ ci Kiné ne moo man Fatou ba ci Mor sax nangu ko béral waaye mujj gi béral na ko fésal ko wan ne Kiné la àndal. bi mbir moomu yëpp jàllee mu nekk loo xam ne dañ koy waxtaanee def ko occasion di ci kaf di ko ree ginnaaw bi ñu dundee ay bis mën naa ne une semaine ak i suur benn bis Fatou dafa tëdd ak noonu Mor di waxtaan ak moom ba mu yàgg mu tooñ ko daan ne ko man de temps yi sama xel dafa nekk ci Rama moom dama ko war a takk rek indi ko ci kër gi comme que yow bañoo ko te bëgg nga ko bu ñëwee nekk sama ñaareel ndax fu mu toll nii kat toll naa ci am ñaareel. bi muy wax loolu nag donte xaw na àgg ci xolam ndax boobu am na lu nekk ci yaramam ci digganteem ak Rama waaye kaf moo tax mu koy wax Fatou waaye bi mu ko waxee Fatou dafa jug rek tàcc ko daal di koy yuuxu ne ko Mor man duma sa benn gone booy fooye doo ma def li nga may def ba pare toog ak man di wax ci Rama di ci naqaral sama xol bi yow yàgg na ma li ngeen di def ngeen ko ba pare jàll na bañ arrangé leen nga toog fi di wax ay waxi takk noonu Mor daane ko yow looy yuuxu looy tëb di dal man dama lay tooñ rek mu ne ko amul ay tooñ laa la wax foofu nag Fatou accéléré ki nga xam ne mooy Mor noonu Fatou bëgg faa créer benn xuloo bu gaaw te tàng loolu ne ko man kafewuma loolu laa wax foowewuma loolu wax yooyu soo demee ba ci kafak nit nga wëri keneen ko dul man yaag Rama doo leen def li ngeen def ba cëg ndara kàmm ma teg ci sama bët kenn waxuma ko kenn nettaluma ko ba pare nga ñëw fii di ma ñaawal ci mbir moom mel ne dangaa bëgg indiwaat mbir moom ci sama bopp noonu tamit Mor jug ne ko Fatou man sa borom kër laa waroo maa tiim di ma yuuxu li ma lay wax nii lan moo jar yuuxu noonu Fatou arrêté wul yuuxu yi benn yoon ne ko jar na yuuxu laa la wax jar na yuuxu ba waa kër gi yëpp yeewu yow Mor lan la boobu ba tey maa ngi lay muñal gis naa ne Rama sax xel dafa nekk ci moom ndax barki démb bi ma duggee ci néeg bi fekk sa téléphone ci kaw lal bi ma tijjee photo Rama laa jàkkaar lool directement mu leer ma naññi ay photom nga doon seetaan fekkee sa xel dafa nekk ci Rama nga dem takki ko indi ko ci kër gi man suy dugg nga may sama baat yow ku bon nga caga bu bon bi nga doon cey yàlla baat bu rëy rëy boo xam ne Mor lim loon calmer yépp bi ko Fatou waxee loolu xol bi dafa gën a bon noonu Mor daal di koy yuuxu ne ko Fatou dangaa dof wala loola dal yow kan ngay wax ay caga yow noonu Fatou daan ne ko caga nga ndax caga mënta weesu nga am sa xarit bis ñëw ngeen wéet ci néeg nga tëddee ko loolu góor gu ànd ak xelam te dara nekkul ci moom du ko def di loolu góor gu bëgg jigéen rek koy def noonu la ko Mor xàccee ab pes dem ba koy dóor noonu Fatou moo ngi naan ko dóor ma yow dóor ma fekkee dóor ma moo la dese dóor ma yow na ma sa loxo laal benn yoon yow na ma sa loxo laal seet dootoo dóorati bu boobaa ngay bàyyee dóor ci sa kër àdduna góor gu bon gi nga doon chaque jour ci naqaral ma ci génnee sama xol yow xanaa danga maa bëgg a rey caga bi ngay bañ a dégg ma la koy wax ba tax nga bañ maa dóor di nga ko dégg par la force mu lay neex mu lay naqari moom nga noonu Mor bëggut a wax mu ngi téye boppam di gëmm di jaabante mer waaye bëggut a wax ak ki nga xam ne mooy Fatou coow li di bari waaye ni ko Fatou attaqué wax ju bon ju nekk mu wax ko waaye Mor bi mu déggee Fatou commencé di wax naan ko Rama mu bon moomu nga may jëndee Rama moom nga xam ne tekkiwul guddi tekkiwul bëccëg sol gu bon ku ko gis xam ne xam na góor ba sonn noonu Mor ne ko loolu nag duma la may nga koy àggale ne ko Rama moom ngay wax ne damaa njaaloo ak moom waaw dëgg la damaa njaaloo ak moom te anam yi ma ko defee nekkul anam yu mu waree waaye fekk naa ci moom dara fekk naa ko mu weer si te yow mii sama soxna nga lew ma doom ma takk la indi la ci sama kër suur bi ma lay jël fekkuma ci yow dara noonu Fatou dar gi mi ñëm daane ko ay Mor mu ne ko amul ay Mor waxal da nga loon mën a wax rek continuer di wax yow bi ngay sëy si ci man indaale woon ndaw ma suturaal la fexe ba setal sab der ci kanamu nit ñi nga ñëw sama kanam di ma yuuxu naan ma di ma woowee ay baatu caga loolu kay buñ koy wër ba agsi ci yow la ñuy teeralee ndax yow yaay bu mag bi ndax kenn yaakaarul la ci côté boobu sam sa bopp ci àll bi ma takk la sagal la indi la ci sama kër nga ñëw di ma jaay coow lu bari ak di bëgg histoire noonu la Fatou jàppee xolam di appaat bu metti di tudd yàlla noonu la toogee ci kaw lal bi jaaxaan di appaat sonn loolu nag waaye Mor mu ngi ko tiim dimbalewu ko te wax ju ñaaw ju mu xalaat tiim ko di ko wax Fatou naan ko comme que ñaaw na ba pare te yaa bëgg mu ñaaw na ñaaw noonu la ko Mor wanee ginnaaw këdd bunt bi daal di wàcc étage bi dem ci suuf ca salle ba. daal di fay toog noonu mu toggee ci salle bi ak mer muy mer ba mu jëlee ca kaw
noonu tam mu mere Faatu loolu di wax wax ju ñaaw ju ne di ko jëmale ci Faatu. noonu la jékkee-jékk dégg ay yuux ci biir kër bi mu déggee yuux yi moo ngi dégg yuux yi ci néeg yaayam bi mu dawee jubali ci néeg ba la tasanteeg yaayam génn ci néeg bi yanu ay loxoom di yuux ay yuux yu metti kottu ko nag di jooy noonu Mor daane ko yaay lan moo xew yaay ji daane ko sa papa rek Mor daal di bu mu wax yaayam daw dugg ci biir néeg bi mu demee moom Mor mu ngi fekk papa ji gémmiñ gi di fuur génne ay furit yu weex tàll mu xulli ay bëtam daal di faatu rek Mor yanu ay loxoom daal di yuuxu nag yuuxu ay yuuxu yu foor moom Mor daw songu papaam di ko yëngal nan ko papa lan moo xew waaye papa ji moom jamono jooju dem na gémmiñ gi doon na fuur muy wéqu di wéqu ba ni Ami yeewoo ci guddi gi Ami noonu la ko tiimee di ko dëfal noonu la paa bi wéqoo ba dee ci loxoy Ami Góora Njaay di góor mu mag noonu la ñàkkee bakkanam waaye Faatu mo nga ca kaw sonn loolu di appaat ndax naqaru xol bi ko daaneel te feebaram boobu mu feebar muy cardiaque naqar bokk na ci lu koy yëngal te saa bu yëngatoo te safewuñ ko mën na faa jaare ñàkk bakkanam li waa kër gi yuuxu yépp moom moo ngi ci ay problème yu metti moom Faatu ca kaw ca néeg Mor fii nag la ñuy yemale épisode tay bi di leen jox dig daje épisode bii di ñëw du yàgg dara incha allahu rabbi jërë ngeen jëf